man maa ngi tudd Assane Mbaye. Ibrahima man sama doom la. man ak baay ñoo bokk ndey ak baay. mbir mi ci dal seen kaw ni nga ko yëgee. ni ma ko yëgee daal dama tëdd ci kaw di nelaw. yu jékki-jékki moom ñëw woo ma téléphone ñu ne ma wàcceel suuf nga xool. ma wàccee ma gis ñëpp di yuuxu. ma laajte ñu ne Ibrahima lañ jam. yenn saa yooyu ay vers 9h et quelque la. léegi ñu ne ma léegi ñu ngi ne sapeur ñu ngi ko yóbbu fee commissariat bi. ñu jóge fii man ak sama rakk bi ñu ànd ñu dem fale commissariat bi ba ñëw fekk ambulance bi foofu taxaw. instant yooyu yëpp daal dafa taxaw wallaahi yëpp sama yëpp dafa taxaw wax yàlla. kon boobu ko fi jëlee daal faatu na. faatu na bañ koy jëlee fale faatu na boo fekk faatu na wallaahi. ma ñëw ji police bi waa police bi gaa ñoo ma doon defal ko ma ne ko waa police bi gaa ñoo ma doon defal ko waaw. police bi leen wax ñoom lan la leen wax. police bi nee na premièrement bi mu ko gaañee normalement da ngeen waroon ñëw porter plainte kooku mooy yoon mais ñoom porter wuñ plainte parce que ñun fekkuma fi xam nga su ma fekkoon moom xam loolu doo am incha allah mais comme que ñoom porter wuñ plainte léegi ba jéey ji am waaw kii la ñuy wax bayal di baaxul. dañuy wax ni moom dafa porté woon plainte ki nga xam ne moo ko faat ba ñu tëj ko ba mu génnee léegi ñëw pour venger wu. loolu du dëgg loolu moom amul waaw moom porté wul plainte parce que police bi mu demee foofu police bi nee na yéen da ngeen a waroon porté plainte su ko defee lii du am waaw police yi ci boppam ñoom wax loolu wallaahi noonu la ma wax. lan la jotee moom gaañ boobu. wax dëgg yàlla moom fekkuma fi parce que dama nekkoon voyage waaw mais daal ma téléphoné ñu ne Ibrahima dañ ko jam ci boori bët bi fii ci kaw nii fii nii ba gisee dafa am cicatrice bu ngand wéragul sax parce que ci début koor gi la. waaw ci biir koor gi noonu rek ci début koor gi waaw moom bëtam dafa yàqu presque waaw parce que ci veille tabas bi sax maa ngi ko wax kii il faut nga defaat ko opération. waaw parce que weeru ko waaw. moom am na 28 ans nag. waaw moom 96 la judd 28 ans la am. non loolu moom amul plainte moom amul woon plainte boobu ñuy wax noonu loolu moom amul woon parce que bu plainte amoon police nee na bu ñu indi woon plainte bu njëkk kon duñ agsi fii sax loolu mooy dëgg parce que mu nee na bu boobaa dinañ koo jàpp te au moins xam nga kon duñ ko mën a libérer léegi parce que presque crime la parce que fi mu ko jam prévenir presque rek daf ko bëggoon a rey parce que ci bët la ci kaw bët bi nii boo xoolee foofu la ko jam te biteel la ko jam biteel la toj mu jam ko waaw loolu waaw non loolu même fekkuma fi ci sàggante la loolu moom sàggante la wax dëgg yàlla parce que ñi fi nekkoon bu ñu fekkoon dañ ko def yëfu kilifa yooyu duñ seq ak ñee dara dañuy dem police la ñuy seqal dara loolu moo doon yoon police dañu waroon seqal duñ négocier ak kenn parce que affaire yu génne deret moom police rek moo ko mën régler waaw même sa waa kër sax buñ doon xeex sax police moo mën a régler affaire deret moom police rek moo ko mën régler voilà waaw moom koy dafa amoon intention rey ko parce que fi mu ko njëkk a jam pour mu dee la rek waaw fi mu ngi njëkk a jam ci suuf ci kaw bët bi fii ci kaw kooku daf ko bëggoon a rey rek waaw loolu moo tax bi ñu dajawaatee mu terminer mission waaw moom fii la ko jam ci côté bi waaw ci côté phare bi fii waaw
fi toll ak kër bi juste di koy jam. mais aussi seen sécurité la ngeen gis ñàkkum kaaraange bu tar ci kon bi aussi wala ci gox bi loolu ci la ci. wallaay foo dem nag fii ci Ndakaaru noonu la mel foo dem ci Ndakaaru xale yu ndaw même pas 30 ans seen jëfin yëpp ay jënd ay dorog ay rayante ay yooyu ku génn yor sa alal ñu nangu ko dafa mel ni daal dëkk bi amul police ga wallaay police ga mënul nekk fépp mais nag waa dëkk bi encore war nañ dimbali police fu ngeen seen ay gone yuy dajaloo foofu ngeen ni bàyyi xel ci xale yi li ñu war a def ak yu ñu warul def pour police mën a def liggéeyam et puis kenn amul yërmande da ngay woo police rek mu ñëw mu régler yooyu koñ bi loolu mooy yoon waaw mais kenn nga ngay denc criminel sa kër wala dara loolu baaxul kenn du ko def. mais nes na sël aussi ñu bàyyi ko. waxtaanee bu jéyee am ñu war ko lijjanti duñ ko lijjanti aussi. waaw police encore maa ngi koy ñaan fu mu mën a nekk ci Sénégal bu jéyee amee ñu taxaw ci taxawaay bu wér parce que loolu mooy kaaraange dëkk bi parce que nit ñi dañu am seeni soxla dañ koy dox waaw da ngay am sa alal nit ñangu ko ci force ci yow loolu encore du yoon buñ leen wooyee encore bala ñoo ñëw dañuy yàgg bala ñoo ñëw parce que musiba am na waaw loolu nag moom wax dëgg yàlla war nañ ci jóg waaw ba léegi kenn gisu ko waaw ba léegi kenn gisu ko dem non ay 9h ci guddi ay 21h yooyu la waaw jëye contre yooyu barki démb si guddi la waaw barki démb la. mais dañuy wax ni que ay waajur am na ñoo xam ne jël nañ leen ba doon leen enquête aussi ay waajur xale bële. waaw dégg naa rumeur bi mais kooku liggéey police la rek man yooyu xaw ma si dara moom police moo war a ñëw def liggéeyam rek waaw police war na def liggéeyam normal waaw moom mënul andi nit bi mënuñu yox bakkan waaye même mu satisfaire ñu ci jàpp waaj bi bala moo rey keneen doomu jàmbur ku rey nit fi mu toll c'est terminé da ngay continuer rek di rey waaw assassin la dañ ko war a jàpp loolu mooy yoon. waaw xale yi wallaay parents yi maa ngi leen di ñaan ko ci am sa doom boo ko gisee muy def naka sa du noonu nga teel ko wiññi loolu mooy yoon waaw xale encore bu leen ko bàyyi ay xale dafa war a am heure boo xam ne toujours mi ngi si kër gi mais xale da nga koy bàyyi ay 3 heures du matin ñuy génn waaw ay damay seetaani lii ay damay def nii loolu du yoon xale da nga koy teel a yar muy xam heure yi muy ñëw si kër gi fu muy génn mu tàggu la nga xam fu mu nekk nga xam ne boo koy seeti da ngay xam ni fee la dem rek kooku mooy yoon mais xale boo xam ne xamoo fu mu fanaan sama kër xarit rek la lay wax yow xamoo ban xarit la xale boo xam ne day jóge fii dem ba Caaroy wala dem ba Dakar dafa met doo xam lu xewati ci dëkk bi waaw policiers yi nag ñoom war nañ am kaaraange bu wér nag ci dëkk bi dafa metti de waaw foo tourné sàcc yi ñu ngi jëw dañ lay agressé dañ lay def yëpp amul lu ñu dul def waaw léegi kenn ñemewul génn guddi waaw sa njaboot di nga doon bàyyi sa njaboot sax ci kër gi dem marché dem ñëw mais léegi il faut nga wut mag mu toog foofu xaar la ba nga ñëw loolu du yoon waaw. yàlla xam na ne xale bi fii ci koñ bi koo wax moon la kii ku baax la woon waaw kii amul koo fi wax fii sànq ba léegi nit ñi ngi tëdd fii di yuuxu di jooy koo wax daja rek même wax bi lay wax sama xarit la woon waaw mag ak xale ñëpp même wax bi la waaw même wax bi waaw moom nag da doon liggéey avant day njëkk a liggéey fee ci Colobane ci fëgg jaay bi waaw après mu bàyyi ko mu liggéey fee ci Lonase bi fële ci kii waaw
moom la doon liggéey waaw. waaw ñoo ko bokk